Rewmi 24 TV. mi ngoog mbokk yi lii ngeen di gis ca Thiès la xewe benn takk der boo xamante ne rek ñi nga xamante ne ñoo doon def seen caravane ñoom la ñu gaase ñoo ko jàpp di ko dóor yu métti yooyu ba nangu li nga xamante ne sax mooy arme bi nga xamante ne moom la yoroon loolu la xewee ca Thiès tey jii ci 4 février 2024 mu doon loo xamante ne rek mbir boo xamante ne daal dinay doy lool ci askanu Sénégal ginnaaw rek ba campagne bi commencé ñu gis ne kon foofee ca Thiès yéen a ko gis nii benn takk der boo xamante ne rek ñii di ñi nga xamante ne ñoo doon def caravane rek ñoom ñoo ko jàpp daal di koy dóor ba nangu li nga xamante ne rek moom mooy arme ba ca Thiès la xewe tey jii tombé ak li nga xamante ne rek moom mooy dimanche 4 février mu doon loo xamante ne campagne bi daal dinay tàmbali waaye mu mel ne takk jëree ña nga leen di kat di leen gazé loolee waral ñu bari ci askan bi daal di résistance bi ñu def nag moom moo waral tey jii ñu daal di jàpp rek di lépp policier daal di koy humilier bu baax a baax foofee ca diwaanu Thiès mu doon loo xamante ne askanu Sénégal àdduna bi yëpp rek ñi nga jël seen ay gët teg ko li xew ci Sénégal doon loo xamante ne lu métti la loo xam ne mosu fee am xañ nit ki àqam ak yelleefam lànk ne ay élection dafi amee loolee waral mu dem ba rek civil yi di jàkkaarloo ak li nga xamante ne rek moom mooy takk der yi ba jàpp takk der tey jii dóor ko fa dóor yi métti foofee ca Thiès ba daal di rek jël ak moom daal di koy tëddal ci suuf mu doon loo xamante ne moom la ñu nemmeeku foofee ca diwaanu Thiès tey jii ñu wax ak yéen mu doon loo xamante ne Sénégal kon fi mu toll ni ñu bari ñu ngay wax ne rek en danger ndax kat lii fi am lu ne mën naa rek taal réew mi loolee la ñu nemmeeku kon ca Thiès mu doon jëf joo xamante ne kenn rafetlu ko waaye daal dinay métti bu rek daal di jàpp ab policier daal di koy dóor ba rek daal di koy summi def ko rek li nga xamante ne rek moom mooy daanaka di la mu yoroon yëpp ba nangu li nga xamante ne moom mooy armoom kon loolu la ñu nemmeeku ca Thiès tey jii daal tombé ak 4 février ginnaaw ba nga xamante ne campagne bi door na yéen a ko gis noonu mu doon image yu triste yoo xamante ne rek képp kuy sénégalais boo ko sédaane sa yaram rek dina daw waaye rek sa xol dina jeex tàkk